asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu fas yéene nettali leen xibaar yi ñu fi dajale week bi passé commencé ko ci diggante Abdoulaye Thiam ak Aïssa Faty keroog ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai Aïssa Faty bindoon na aw lay di weddi ay tuumaal yu bàyyee ko ci Abdoulaye Thiam nee na Thiam li mu wax ne moom fa use beneen passeport daw génn dëkk bi du dëgg mu ne jógee na fi dem tokki waaye nëbbatuwut ndax fajoo ko fa yóbbu te bu tanee dana ñib ci Gàmbi mu ne it moto yooyu gaay siis te Thiam ne fa ko war a delloo neexal la woon te bam ko koy jox commencé xagu noonu labat pour sëy koot bi nag ci diggante ñaar ñu xajaat nañ ko ba keroog bañ koy xàjjee keroog talaata World Bank tàmbali nañ fi liggéeyu $45 million muy luñ tuddee Waka Project muy lu tubaab naan West Africa Coastal Area Resilience Investment Project jubluwaay wi nag pour dimbali réew yi xamul doole la nga xam ne flood ak yu mel noonu seen nattu la Ministry of Environment biñ defee seen njàngat Kanifing Municipality ak Brikama lañ joxoñ ne fa lañ bëgg liggéey wi jublu ñu ne place yu mel ni Kootu luñ war a def priorité la ndax ni muy faral di mel nawet ministre bi nee na Waka Project bi toll na ci $492 million waaye ñeent fukk ak juróomi million lañ ci jagleel Gambie pour ñu liggéey ci juróomi at. police bu Banjul téye nañ juróomi góor di gëstu seen mbir ci deexi ñaari waxambaane yuñ fekk ci troog wuñ xeb suuf seen kaw ca Denton Bridge nettalikat yi nee na ñaari boo yooyu ay apparenté lañ doon nelaw ci gannaaw biir troog bi waxtu wu ñuy waaj a xeb suuf ñu ne biñ demee xeb ba pare doon xut xale yi am ku leen wax ne gune yaa ngi tëddoon ci gannaaw moto bi ci tiitaay ñu gaaw xeb bi suuf ci gis xale yi ca lañ leen yóbbu Ndembaan clinique waaye biñ xàggee docteur yi xamal leen ne gune yi ñàkk nañ seen bakkan musiba woo mu ngi xew kero xajuma bële ñaar fukki fan ak juróom benn police PRO Binta Njaay Jaata feeñal na ne ñaari xale yooyu kenn kaa ngi tudd Aliou Thiam am fukk ak juróom-ñeenti at dëkk Bijilo keneen ki di Louis Mendy am fukki at ak juróom-ñett dëkk Burusu bi Gambian activist bu ne Germany Yaya Sonko nee na deportation yi Gambian yi bàyyeekoo Europe dana yokk weer yi ñëw ndax lu government bi sign la ak réew yooyu nee na ñoom Gambian yi ne Germany ak yeneen waa réew génnoon nañ protest di naqarlu liñ leen di forcer ñib si fii mu ne Europe yàgg nañ di deport nit ñi waaye masta mel ni depuis bu président Adama Barrow jëlee réew mi mu ne jot nañ ay xibaar yu wér ne xat bi fukki pilin ak dara lañ war a feesal ak ay Gambian yu ñu war a delloosi nee na am na ñoo xam ne ñu ngi daw seen kër yi ay fan ragal ñu jàpp leen ndax foofu la seen teraanga nekk mu ne it police yi kuñ ci jàpp war laa yóbbu fañ lay ceene mel ni xaj sànni leen ci aw toro comme ay saako ceeb nee na nguuru Gambie war naa def dara aar doomu réew mi ne Germany Magistrate Court bu Banjul xoo nañ fa taxawaayu ab jigéen ju tudd Mariama Thiam gannaaw buñ ko tuumaalee ne fa def ab audio ci social media bi di wax ju ñaaw ci président Adama Barrow ngir suxal nit ñi loolu nag doon xaw a saf nit ñi tuuti ci Yaya Jammeh ba am ñu naan luy njëriñi free speech bu nit ki mënta wax lu ko neex keroog ci toogaayu principal magistrate Mohamed Coulibaly tuumaal wi ko fa doon xaar muy lu tubaab naan seditious intention waaye bi waxtu wi jotee gisuñ ko fenn muy wane ni xuyu ci wut code bi tuumalkat yi nag wax nañ code bi ñu bind luñ naan bench warrant nga xam ne dana forcer taxawaayam keroog bu ñu xàjjee code bi Mayores Rohey Malick Lowe waat na keroog di dëggalaat yéeneem ci liñ ko sas foofu sa Banjul gannaaw bi mu waatee wax na waa Banjul ne dina fexe ba li leen soxal tax ñu falaat ko dana ko liggéey comme ni mu leen ko diggee mu ne waaye liñ mébét pour mu am soxla na ndimbalu council bi loxo yépp jàpp ci bésu waat ba nag am na yeneen councilors yu NPP yu fa neexoon war a waat waaye fañ mujjee génn dem ndax ñu ne organisers yi baaxaluñ leen fa toogu yu doy pour ñiñ xàndat advisor bu Mayores Lowe mu ne loolu du dëgg ndax councilor yépp a amoon toogu yi desoon pour ñiñ invite la ku njëkk a ñëw njëkk a toog amutoon benn xaajale suñ dëkkandoor yi Sénégal ñu ngi continuer di defante nguuru Macky Sall gannaaw bu code bi xàttee njiitu opposition party bi Ousmane Sonko ñaari xatu kaso mbooloo mi ànd ak Sonko ñu ngi ci rayot gu métti ba lu mat fukki nit ak juróom deexagum nañ ci Sonko nag liñ ko njëkk a tuumal mooy ne dafa réeb jigéen juñ naan Adji Sarr waaye code bi mujjee na ko xeewi ci tuumal woowu leneen liñ ko mujjee tuumal ba tëj ko ci mooy ne dafa yàq ak jaxase boppi ndaw ñi te ci loi Sénégal loolu mën naa tax du bokk ci élection bi ñëw fan ci Sonko yi nee nañ nguur gi fa ñuy fen te tuumal yooyu yépp luñ sos la ndax Macky fa ragal Ousmane Sonko jël réew mi ñu ngi ñaan yàlla delloo jàmm Sénégal ki gën yàllaa ko xam yan na leen ko yàlla falal ci sama waxi bopp nag ma bëggoon cee yokku ne Sénégal bu ngeen ko baxee xel seen problème bi yépp aw taata ko waral Sonko farode woo mu yóbbuwaale woon bu ko joxoon jéegam yi mën nañ koo tasal yaramam dëgg neexut lii nag war nañ cee jàngee ne fitnaaw taat xemut ak dara ci kaw suuf xare yu bari jamono buur yu njëkk yi taat dana ko daan waral
xawma luñ ci mooñaale de waaye dana dofloo góor ñi. bu fekkoon ne ndongo yi pare nañ pour teg ci seen tànk man mën naa jiital ab movement ñu boycott lu mat ñaari at seen ndax soppeeku dana xam. Adji Sarr moom waral coow lii yépp kuy jëfandikoo xelam war naa xam ne fay duul kenn defut ko tus bu fekkee Sonko ñam na it forcé wut ko. Macky Sall li muy def nii yépp tegu ko fenn ragal Sonko dong la ndax leer na ko ne bu demee moom élection dana ñàkk. leneen li ma bëgg a wax waa Sénégal nag mooy bàyyi leen seen xel bu baax nit mën ngaa yóotu loo xam ne gënut ci yow. Macky xëy na saay-saay la wala waxtu wi ko fa yàlla xàppaloon jot na waaye wallaahi lazim ci sama gis-gis jéem na. ñun de suñ fii bari nañu namm Yaya Jammeh ndax luñ ne di dund jamono ji waaye nag wallaahu aalam yéen a moom seen réew te am droit tànn ki ngeen bëgg mu jiite leen yal na yàlla leeral seen xol ak gis-gis ba ngeen mën a tànn ku leen dut xor.